jërë ngeen jëf mbokku auditeur Mbour FM 96.5 ñi ngi amaat mbégte di fi ñëwaat ngir jaajëfal mbokk auditeurs yi nga xam ne ñoom ñoo doon ànd ak ñun ci 2021 bi yëpp donc muy ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon suivre ci émission yi nga xam ne ñoom lañ doon def ak ñoom waaye tamit ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo àndoon ak ñun ci liggéey bi d'abord ma commencer d'abord par souhaiter bonne heureuse année 2022 ñëpp ñi nga xam ne donc ñoom ñooy auditeurs yi nga xam ne ñoom ñoo doon suivre sama émission le rendez-vous des jeunes tous les samedis de 16h à 17h mu nekk émission boo xam ne vraiment émission ndaw ñi la émission boo xam ne dañ ci doon waxtaane lépp li nga xam ne dafa jëmoon ci li nga xam ne moom mooy tax ndaw ñi mën a sukkaliku donc loolu donc ànd nañ ci ak ay maanaam représentant structure ndaw yu bare ànd nañ ci également ak ay kilifa yoo xam ne vraiment macha allah ñëw nañ weccoo ak ñun partager ak ñun li nga xam ne moom mooy seen xam-xam donc mbokk auditeurs yi doon suivre aussi doon woote di indi seen participation ci émission bi ba tax na émission boobu jàpp nañ ne bokk na ci vraiment émission yi nga xam ne am na lu bari loo xam ne indi na ko ci maanaam développement ndaw ñi ba tax na maa ngi ci profité ci at bu bees bi di souhaiter auditeurs Mbour yëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy safoo rajo Mbour FM di leen souhaiter bonne heureuse année di ko souhaiter personnel bi ñu commencer d'abord par la directrice Issa Dior Sall ak ñëw ci journalistes yi rédaction bi ñëw ci animateurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di animer yenn émissions yi di ñëw ci techniciens yi également caméraman yeeg ñëpp du ma leen fàtte donc di gërëm population Mbour yëpp di gërëm auditeurs yi nga xam ne vraiment ñoom ñoo ñu doon déglu di ñu remercier di ñu encourager donc di ñu jox ay suggestions ba tax vraiment liggéey bi nga xam ne doon nañ ko def mu nekk liggéey bu am solo te di ñaan année bii di ñëw yàlla na nekk année boo xam ne année de réussite la année de prospérité mu nekk at boo xam ne jàmm dina ci am bu baax a baax parce que gis nañ ne ñi ngi jëm ci ay élections yi tamit ñu dem ci ak jàmm ak salaam su ko defee ñi nga xam ne ñoom la yàlla tudd ne war nañ mën a falu ñu falu te yàlla def vraiment mu bañ a ànd ak benn maanaam li nga xam ne ay xët-xët la wala bañ a ànd ak loo xam ne tension la daal donc vraiment di ñaan réussite képp koo xam ne yaa ngi safoo rajo Mbour FM réussite ci sa entreprise fépp foo munti nekk donc si lépp looy liggéey yàlla may la nga génn si alhamdulilah rabil alamina donc vraiment une fois de plus di wax ne meilleurs vœux donc à tout le monde muy góor ñi muy jigéen ñi muy mag ñi muy ndaw ñi muy xale yi donc di ko souhaiter tout un chacun jërë ngeen jëf.